asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen ziar di leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñi topp fii ci Khelcom Vision laataa loolu nag ñu ngi lay ñaan fekkee gan nga ci page bi nga abonné bës kolos bi ngir lépp lu ñu fi dugal di nga bokk ci ñi koy njëkk a jot kon ñu dikk ak yéen ci naafila gi weeru koor gi ñu ñëwaat ak yéen ci naafila guddik ñaar fukk ak juróom ci weeru koor gi naafila gi nii la tëddee juróom-ñetti raakaan la kon ñeenti sëlmal la bu ci nekk nga jàng faatiha benn yoon lixlaas yi ñeenti yoon kon loolu lañ leen andiloon ci naafila tey gi jërë ngeen jëf ba suba gi am ci weneen naafila incha allah rabbi ñu ngi leen ñaanal koor jàmm wasalaam